moo football bu ñuy yuuxu nii ñu yor football bi ñoo yées parce que jéemuñu calculer la muy avancer le footballu Sénégal yow dafa nga ne jour xam ne Sénégal sa salaire 150 000 200 000 ñun dañoo battroon record ci 800 000 ci jour waaw entraîneur 1 million 500 ñoo ko battroon record xaw ma nag record bi daanoo naam déet Youssou Dabo bi ñu koy indi macha allah lu ma la wax lu ma xamul léegi lu ma la dama ci teg baaraam léegi dama ni la Mbaye Diouf ja mënu fee nekk cadre tey jii 4 équipes nekk fi Stade de Mbour D2 Kër Madior D2 Demba Diop D2 du dëgg Jàmbaar D1 xanaa kon tey jii Mbour waroon na am lu méngoog lu ñu coow basket bi la même chose handball bi la même chose moo tax doo Mbour bu ci am bag rek Mbour ñàkk na la ci compétition tu vas ailleurs parce que amu fi beneen bi université boo fa demee tey maa ngi félicité Maguette Sène ku ko def lu baax ma wax ko ci ni mu ko innové suñuy doom ñoo fa ne doomu politiciens yi nekkuñu fa dégg nga wax bi mais tey Mbour mérite na am université boo demee ci département yi nga ko ci région yi fii université nag doomu Mbour yi kenn ëpp leen c'est des milliers di am ay jafe-jafe Mbour waroon na ñëw xëcc mu am université boo xamante ni tey di njësonoo la doomi département Mbour des bi non Paul il faut nga ñëwaat ndax li ñu war a waxtaan déjà ñi ngi corfati ci wàllu sport te déjà infrastructure yi waroon nañ ci mën a ñëwaat ak yu bëree bëri mais da nga may promettre ni ma incha allah bis bu ñu demee ba ca kanam tuuti dinañ ñëwaat ngir xëy na li nga fi wax yëpp ñàkkul ni am na ñenn ñu ci am ñu ci soxla droit de réponse wala am na ñenn ñu ci bëgg a wax leneen mais ñoom bu ñu jaaree ba pare bëgg naa yow tam nga ñëwaat ñu mën a àggale dugale ci wàllu sport dugale ci wàllu infrastructure éducation bi ak yeneen xam nga c'est bien beau dafa neex gis nga seen politique yi seen télé yi nga gis nii ay dàggasante politique rek ñoo fay am loolu prestige la naa wax lu neex président bi billahi bu ma jàkkaarloo président Macky Sall su ma ko waxee Mbour mu téye ma ne mën nañ dem Mbour barki alxuraanu karim kon su ma amoon ma mel ni kon président xamul réellement mais dama gëm ni xamu ko dama gëm ni waxuñu ko dëgg bi Mamour Sall mooy directeur de cabinet bi lan la Mbour gagné Amadou Yim nekkoon na directeur de cabinet lan la Mbour gagné ani député yi bu ñu doon yooxu it yooxuñ dara yooxu prestige la ñuy def pour tey ji président mën leen a dégg mën leen a naw ak quelque chose comme ça seen image la ñuy defar seen image de marque la ñuy defar defalu Mbour taxu leen a jóg dama bëgg bu ñu toogatee ñuy wax dëgg bi boo toogatee ci rajo dinaa dugg Dakar amaana dinaa wax président dina ma dégg parce que damaa gëm ni yabuñu président ñun la ñu yab weguñu président ñun weguñu ñu président la ñu weg gëmuñu dëkk bi seeni bopp la ñu gëm te nag li ma la wax nii amu ci xaaj ji amu ci seen parce que damaa gëm ni sama bàmmeel maa ciy tëdd du ma wax nit lu ko neex lu waaye wax nit ci man baal naa la waaye lu fi nit war a dégg ci dëgg ma wax la bu doon tey dañ may rey man aw ma garde corps damaa ñëw man kese taxi laa jël may ñëw avec beaucoup de modestie non du ma mës a am garde rus naa Mbuur ñu may garde man même Saliou bi may nekk dama ne ko buñ ñu mës a garde ci àdduna parce que jël ay garde corps nañ leen jox ñu liggéey yi mais dañ dox Mbuur ku ñuy rey dab ñu Demba Diop xamoon day des jours muy dem de dama laaj Pape Gueye du jaara mais bëgg Mbuur ak bëgg deewu Mbuur ak fonk Mbuur moo tax bi ñu koy jam xaar na ko ba gis na ko mais nee nañ ba avant muy dee def ni mbaa yuuxu ma ñu ne ko mukk ci àdduna Diop mu sedd jàmbaar la waaw ñun kon dooyu Mbuur yi war nañoo mën a roy ci kooku ci gëm Mbuur koo mën a taxaw ci président nga joxoñ ko sa baaraam ni ko président Mbuur amul lii Mbuur amul lii Mbuur amul lii dama ni yàlla nag moo ñu musal ba tey jii ñooñu ñëpp laa la wax seen doom jàngiwuñ ci école yi ñoom fajoowuñ ci école yi ñoom demuñ ci stade yi ñoom soxlaa luñ ñu daara prestige France wala feneen mais ñun ñii baadoole nag nañ muñ te xam ni dina mës a jeex macha allah comme ni nga ko waxee ci président wala boog ni nga ko waxee ci ki nga xamante ni moom mooy Demba Diop dañuy wax ni que xandoor bu demee ci waar rek wàcc na bëgg sa réew fonk sa réew daamu yàlla la bu demee ba bëgg sa réew ak bëgg sa gox mu dem ba mu jaral la ngay maanaam pare pour di génn àdduna di wax ni kat maa ngay dem waaye bàyyi yuuxuma loolu exemple la bu nga xamante ni képp kuy doomu Mbuur war nga cee mën a bàyyi xel et ça n'est fini pour aujourd'hui tout en espérant que li ñu leen produit tey jii neex na leen ñu amoon mbégte dalal fi suñu xarit Peul Wade entrepreneur wala boog Peul Wade chef d'entreprise nekkaale aussi activiste comme nee na bu fekkee définition activisme moom mooy nga bëgg sa réew moom nee na pare na pour doon activiste waaye tam ci beneen façon la koy doone ñu wax tam Peul Wade nekk koo xamante ni mi ngi yëngatu ci wàllu politique mais toujours ak benn parler boo xamante ni nii Mbuur rek moom moo ko ñor ñu jaajëfal ko bu baax a baax jaajëfal aussi Oman Ndiaye ma nekkoon ci régie bi jaajëfal aussi suñu mbokk internautes yi ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay ak ci beneen gan
Promomédia a mis en place une agence regroupant des hommes et des femmes spécialisés dans la communication et la formation. Promomédia, c'est de Promomédia se cache une vie heureuse et un projet bien heureux. Suivez-nous et la qualité vous suivra.